bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax di am mbégte dellu siwaat ak yéen ci suñu garab gu am solo gi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen di leen ko jox mu aju ci wàllu góor ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen néegu sëy, imma ki nga xam ne dafay gaaw a yëg boppam wala mu doon ki nga xam ne yàlla dafa dogal mu néew kàttan, ba ci sax ñi nga xam ne xëy na nam war a dëgg dafa des. Garab gi nag comme niñ leen koy waxee saa su nekk dafa nekk garab goo xam ne boo ko jëlee traitement bi benn yoon lañu la koy jox, waaye garab gi tam dafay faj définitivement ci kàttanu suñ boroom. boo ko jëlee incha allahu taala bu dee ñetti yi malim benn ci yooyu moo ci sa jàngaru, muy koo xam ne dafa néew kàttan wala kuy gaaw a jot boppam wala koo xam ne sax xëy na ni mu war a mel dëgg-dëgg ni mu war a dëgëre dafa des, fexeel bu am garab gi incha allahu taala. ñi ngi ko liggéeyee gàncax gi, maanaam garab yi wala fii ak li nga xamante ne mooy alquraanul karim. mu nekk garab goo xam ne daal képp koo xam ne am nga ko incha allahu taala te benn ci yi malim di sa tawat, boo ko jëlee yàlla mën na laa defal tawfiix ba mu faju ba mu wér, nga faju ko ba mu wér ca traitement bi benn yoon lañu la koy jox ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. léeg-léeg nit dana ñëw ci yow nag laaj la ndax su ma fajoo ba wér danaa ko amaatam déet. loolu laaj la boo xamante ne nii ki koy laajte dafa mel ni daal ku bàyyiwul xel suñ boroom, ndax tawat moom alaa kulli xaal yàlla moo ko mooñaaleel doomu aadama, waaye amul benn tawat bu suñ borom wàccee rek lu dul ne wàccee na la koy saafara. loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. kon nag yow mi am tawat faju ko ba mu wér, kenn mënu laa garantil ci ne tawat ji du la dalaat, donte yéene wuñ ko kenn. ndax bu fekkee dañ ne xorom si ak suukar si dafay joxe li nga xam ne mooy faiblesse sexuelle, nga di ko jëfandikoo saa su nekk guddeeg bëccëg suba ak ngoon ba tawat ji dal la, mën nga koo fajuwaat ba mu wér. waaye nag bu wéree nga continuer waat di wéyee na nga doon dundee, bu yàggee mën ngaa feebar. la ko waral mooy yow yaa dëkk ci liy joxe jàngoro ji, yow yaa dëkk ci li nga xam ne mooy joxe feebar bi. kon nag saa yu tawat ñëwee fexe ba faju ba mu wér, te yi nga xam ne moo ko doon sabab nga fexe ba di ko wattandiku. waaye mënuñoo garantil kenn ci ne ko boo fajoo ba wér garab gi du maanaam tawat ji du la dalaat. loolu moom mënuñu ko garantil kenn. ak ñàkk a tawatuk doomu aadama moom loolu dafa aju ci sun borom tabaraka wa taala, ci loxoy sun borom. dafa am loo xam ne mbiru yàlla la, dañ ko koy bàyyee moom ci jëmmam te di ko ñaan nag tey sabablu ca la koy mayee, te xam ne lépp ci ay loxam la. garab gi bari na ci ñoo xamante ne saa bu ñu dugalee ab vidéo dañuy commentaire di rafetlu. léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan garab gi am na solo lool, man de gis naa ci sama bopp sax. nga gis kenn ci mbokk taalibe yi di ko commentaire mel ni ku koy tooñ naan ko sawaay mbaadu nangam ak nangam. loolu tam ñu xam ne loolu rafetul. nit ki nga xam ne moo gis nit def vidéo, yàlla dogal mu am fu mu jaar ak moom wala mu am sax ku mu boole woon ak moom mu gis ci njëriñ, bu àndee ay kàddooy seereem bul ko tooñ. tawat loolu du gàcce, tawat du gàcce, yàlla moo koy teg doomu aadama. kon bu nit ne man de gis naa sama bopp ci garab gi, yow muy seetaan xamal ne amaana kon kooku dafa wax la nga xam ne moom la ci gis rek. bu gisoon aw safaan moom la ciy wax, waaye bul ko ne yow mi mbaadu dangaa def nangam ak nangam ak nangam. loolu mën naa tax nit ki am, bu dee ko am kersa mën na caa rus te xëy na sax moom kàddu yu seede rek la ci jublu woon. kon loolu tamit dañ koy faral di gis léeg-léeg. ñu bàyyi ci xel te xam ne àdduna amul solo, nañu gën a bàyyiwaat xel ci loolu. kon daal ñi ngi leen di sant te di leen gërëm. traitement bi nag livraison à domicile la ñuy def bu fekkee nit ki Sénégal la nekk. bu dee ku nekk bitim réew moo mënti nekk incha allahu taala ci Europe wala ci yeneen réew yi, incha allahu taala mënees na la ko livré ba nga jot ko ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. yal nañu yàlla defal saafara boo xam ne tawat dootu ci topp ci ginnaawam. yàlla mën na lépp, yàlla ñu ko defal incha allahu taala. kon garab gaa ngi nii ak njëriñam. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala.